maa ngi nuyu nag sama waa personnel bi mbootaay bi maa ngi leen nuyu bu baax kenn ku ci nekk ci turam ak santam te di leen gërëm parce que heure bu ma jógee rek ñu jóg ñu guddi muy bëccëg projet bii sëñ Fallou moomu njëkk a woo moom ñëw njëkk a informé ñu de projet ngi fi waaj a ñëw ma ne ko projet bi nan la demee ñu ne da ngay gis Dan Fall ndax Dan Fall indi na fi ay nit ma ne la nit ñi fan lañ jógee ak projet bi la ñuy dox ñu ne projet bay la ma daal di jóg sax sama gaawantu sàmm ci boppam à l'âge de 7 ans maa ngi yor jur di dem école di ñëw passion boobu bay may yóbbu di dellu si di def école di yóbbu bay di dem école mu ci bay lu ñu ciy def maa ko ciy def te heure bu bay bu ñuy jàll dañuy tasaaroo boobu yàlla sëñ Mbàkke sama loo yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla xare àjjana ñu ngi koy sant bu baax mu ne xale yi xoolal leen ba xale bi kee des mel na ne sonn na waaye kee fu mu dëkk ñu ne kër chef de poste bi ci njëkk affecté moom la àndal ñëw fii mooy sama nijaay mooy jur kee léegi ma dem ma demee waññi bëy ba dajale leen ba yóbbu leen ba ca sàmm ba ca gannaaw marché ñëwaat romb ko ñëw nuyu sëñ bi sëñ bi ne waaye yow dambay kii fu mu dëkk bëkk néeg bi mu ne ko kër bi hôpital la dëkk de doo kii rek doomi kii bi infirmier bi ñu fi affecté la mu ne ma woo góorgóorlu nit day góorgóorlu yow jàpp kon xam naa ne jàmbaar nga yëkkati xaalis ci poosam jox ma yóbbu ko suñ kër ñu ne ma xaalis bi danga koo for dama delluwaat ko fu ko fore woon ma ne ko déedéet for moo ko de ànd ak moom ba ci sëñ bi ne waaye bàyyi leen kii xaalisam bi moo ko moom joxaat ko ma dellu siwaat su ma demee dem ba gën a xàmmee nag boobu góor jooju moom moo ma encouragé ba suñu joon tey sama xel da ci dem ma góorgóorlu bay yooyu maa leen yor ba suñu jooni tey ak fu ma mën di dem wacc naa fii jur Taïf dem Mbàkke dem ko saa su defee formation jur yi ba na ngeen jur yooyu ñoom ñooy continuer ba na ngeen ñoo ne ci sama gétt gi su ngeen jógee xam naa lu mu gàtt-gàtt da ngeen visité fii moo fondement kër gii moo su ma ne góor lebal ma nàngam sama ñi waa dëkk bi yëpp dañoo bàyyi ma fenn ku ma ci yoroon bor nañu wax amul sama doole ji rek malgré mag laa sax mais léegi taxul ma toog ndax ñii sëñ bi moo ñu fi boole woon moo ne góorgóorlu leen te jàppante loolu moo ma gën a encouragé ci ñoom jàppante leen lu waaye mënal boppam ci lu baax def ko ba jiite leen rek nag ñu doyloo ma sëkk te ñoom it sonn nangoo sonn ma xam ne ñii nangu nañoo sonn ma nangoo sonn war nañoo mën a ànd lii moom moo boole ñoom maa ngi gërëm sëñ Fallou gërëm ñëpp gërëm waa Taïf fi yëpp noo mel nag ñoo ma ko tax a mel waaye jàmbaar lañ mais lii boo gisee ñu réaliser ko malgré ñoom ñoo laxasaayu ma laxasaayu nit ñi jàpp ci lii maa ngi ñaan ci suñ borom yàlla ko yàlla jëmale kanam ak fu ngeen bëgg mu yegg yéen ñii li ci dimbale fi ngeen bëgg mu yegg rek yàlla nañu fa yegg waaw yàlla nañu may fan wu gudd ak mucc may leen ko yéen itam may ko ñii yéene naa leen lépp lii de projet bi mu ñëwee ma ne boobu projet bi damay laxasaayu dugg ci projet bay yooyu ñoo ko yor bay projet bi ni mu demee mooy foo rek moom njëkk encadré Hélène benn français moom moo ñu defal formation yi yëpp moo ñu ko defal formation meew bëy bi formation fromage ak formation yaawul fekk ma yor nag di ko rat xaw ma nan lay def soow bi man comme lii kay dugg nañ ci yàlla ubbi na bunt ma def may commencé di defar yaawul bëy yi ñuy gañe léegi bu ñu demee ba nga xam ne financé nañu ñu jënd ko bëy financement boobu bu ma xoolee nit ñi xaw a sakkan ma ne leen ku ne na indi 2000 ma dolliwaat ci paas moo leen ko yàlla xam ne ma leen koo fayal ndax ñoo ko bokk te sëñ bi dañoo yar ci dimbaleen si loolu toujours moom laay jiital ba ñu defee noonu ñii di ko def ba tour bi bi 20 personnes yi mais ñëpp am nañ bëy fi mu toll nii
bëy buñ ko ratee ma ne leen nañ ratt bëy buñ ko ratee nañ defar saabu di jaay ci suñu biir ni ngay wax parce que njaay mi neexul waaye nag danay def ay lijjanti ba kenn ku ci nekk lañ kii woon dana am mais malgré ñu ngi sooxa jógu ko daan waaye ñu ngi góorgóorlu ñu ngi góorgóorlu logo yi nga gis nii dañoo xool suñu xel rek defar mais mi ngi ci suñu xel ñu ngi koy ñaan suñu njiit ci gouvernement bi ak président de la république mu dimbali ñu ba ñu weesu fii ni ñu koy weesu dañuy téyel suñu tànk bu baax bañ dëgër parce que lii kuy jéem emballage yi boppam mooy suñu problème numéro 1 emballage mooy suñu problème numéro 1 xam nga kuy exposer produit wax dëgg yàlla nam gën a taaroo gën a rafet moom la ñuy taamu moom la ciy taamu léegi bu loolu paasee pour emballage bi paasee nu ñuy def ba écouler suñu produit parce que buñ jaayee nii ci suñ biir léeg-léeg sax mu léeg-léeg nit soxla ko ñëw téléphoné ko sori woote ni saabu yi de baax na ndax bi ñu defal formation dañ ne dégustage moom mooy écouler produit nit ki lu mu xamut mënu koo jënd il faut ngeen di ko xamal ni ngeen koy xamalee gis nga meewu bëy bii li ci nekk suñ ko xamoon danañ ci góorgóorlu ci saabu yi li ñuy ñàkk ci ordonnance hôpital bi waat naa ci yàlla ci ndoxum cité infection dermique yi ngay gis nii ay picc xale billaay wal kitaab bi du caageenu bëgg a jaay sama saabu yi yàlla xam na ni moo ci baax même pas une semaine rek nga gis mu effacé wu góom bu tëwéer raxase ko garab yi ba mu set wecc raxasal ba mu set wecc rek ak saabu bi nga protégé boo protégé bu amee ñaari fan ñetti fan wér saabu yi li ci nekk meewu bëy li ci nekk lu nekk ngi ci meewu bëy bii lu nekk ngi ci am na calcium am na magnésium am na vitamine C ci meewu bëy bi li tax la koy xamal dëgg mooy suñ maam yi nga xam ne ñun ñoom ëpp presque amuñu woon yàlla xam ne amuñu woon feebar lekk yu bon yi moo ñu war indil feebar léegi lii de ñuy lekk ceeb niin ay jën yu ñuy saaf lakk soble yooyu yëpp benn amatu benn vitamine ñoom laax cere yàpp géej keccax dañ daan dundee ñooñu pourtant boo di gisee ku yor tension fii bala nga ko gisaat day yàgg ak ñax mi feuille verte moom lañ daan dundee léegi saabu yi boo ko dee sangoo da ngay yëg ni sa deru yaram bi di sete day rajeunir deru yaram daf koy rajeunir ñu dem ci yaawur bi xale yu xiibon quartier bii li ñu yoroon ci xale yu xiibon man mii bokk naa ci ñu ngeen di defal causerie xale yu xiibon yi ne ci koñ bii maa nuri maam xale yi mboolem ko sax xale xiibon boo ñëwee fii lu ma la wax dara yaay jënd kenn que moo koy jënd jox ko doomam ko joxee doomam dana gis biir bi day arrêté xale bi day arrêté ba pare xale bi dina ko bëgg goo xam ne nag soo mi neex na neex boo xam ne nii waxuma la neexaay bi rek mais li muy protéger yaramu xale bi ak li muy kii def ci yaramu xale bi rek mooy tax da nga ciy sawar mën ngaa yóbbu hôpital moom mënut a ñàkk waaye bu xale bi maat naa ci yàlla ku koy jox sa doom ku koy jox ñi koy jox seen doom ñëpp ñu xiiboon du ñu mujj lu may génn dañuy génn tax am na ñu leen mesurer loo xam ne nii fii baax bi fii moo xaw a tane fii bu bon bi soo xam nga yomb naa reesal te màgget mu ko ciy naan itam waat naa ci yàlla màgget mu ko ciy naan itam da nga mujj gis mu jóg yenn saa yi yaram yi dina am cawarte vitamine C baa ngi ci lii tabax yaram a ngi ci lii raax yaram a ngi ci lii sàmm yaram a ngi ci lépp ngi ci biir soow lépp ngi ci soow mi ba pare dafa yomb rees amul dara lu la ciy sonal soow mi amul dara lu la ciy sonal ñi ngi ñaan nag ministre bi nañu jàppale bu baax wax dëgg yàlla bëgg nañoo dem bëgg dëgg il faut mu jàpp nit ki moom loo man sa bopp il faut nga am ko la il faut ñu épauler la mënta ñàkk loolu rek moom daal
laa amoon ci lu ma ci dolli bu baax a baax te gërëm nit ñi itam wax dëgg yàlla gërëm li moom mi ngi tàmbalee am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem amul fu mu yem mbooloo mi ñuy jàppale ki ñuy jàppale ak ki xam nga nit ku nekk yàlla dafa def fu mu lay jaarale rek am nañ ci yaakaar nag torop am nañ ci yaakaar nañ leen ci torop nag yaakaar nañ leen muy adjoint sous-préfet chef serre ku ci mën a jàpp ak monsieur le maire itam xeebuñu dara ndax ndaw lu ki waaj ñu bëgg a dem ku ne da nga ciy jàpp loo ci mën a jàppee rek baax na kenn ku ci nekk bu jàppee rek mu yàggee mu baax loolu daal laa amoon ci lu may wax. léegi man laaj na saabu yi lan ak lan moo ko composé ba mu nekk saabu commune lan ak lan meewu bëy waaw bi nga xam ne moo am élément nutritif yi nga xam ne nii ferñeent yi nga xam ne mooy dundal yaram ci meewu bëy bi la nekk boo ko xoolee gis ku sa doom wasin rek dangay daal di jubali meew boo na meewu bëy jiitu ci biir bi de na meewu bëy jiitu ci biir xoolal kii bi ci nekk kii bi ci nekk vitamine yi ci nekk mooy sàmm yaramu xale bi le lait est un aliment complet tubaab wax na ko noonu lañu ko waxee amul dara lu ci manqué li tabax yaram a nga ca lii raax yaram a nga ci comme tabax bâtiment li koy sàmm nga ca lépp ngi ci meew lépp mu ngi ci meew léegi xeme lañ ciy def waaw pour protéger saabu bi pour mu taxaw rek la mais dañ ko limité nañ bu nga xam ne du lor nit te ba pare dafa am temps boo xam ne moom ngay ko bàyyi saabu bi bu ñu ko préparé ba pare mu ngi koy bàyyi temps boobu lay am bu ko defee lépp lu ci lore ci xeme bi rek lépp day dem waaw mu des sa kii sa produit kese bi huile diwlin moom xam nga ne am na vitamine A liy sàmm deru yaram waaw liy sàmm deru yaram lu koy protéger moo am na ci huile boobu huile la gàncax lay doon gerte ku ne xam na ko li ci ne lépp xam mënu la koo limal fii du jeex waaw diwu soja bi beneen yooyu yëpp xam nga de lu am njariñ la ci nit diw boobu lañ koy defar ak meewu bëy ndox xeme moo baax amul leneen luñ ci defar moo ngi savon yi ñetti produit yooyu rek moom mooy defar saabu moo koy composé mooy meewu bëy bi ak diwlin bi ak xeme bi mais comme expérience nga la ci benn côté ndax gis nga ni mu sécuriser timing bi ak it maanaam ni ñu koy composé c'est bien ça bala ko ñeneen ñi dégg di leen ci rey alors que du ñu def kii bu formation bu am solo léegi su ngeen defaree par exemple tey ñaata temps ngeen di toog écoulé ko pour mën a defaraat ñaata temps xam nga dañ koy séddoo xam nga kenn kuy nekk yaa ngi sa gox yaa ngi ay nit man de saabu bii ba ma ko essayé sama doom ci picc yi yor dafa baax teen koo jënd mu jënd yóbbu nga defaat neneen ba li nga yor nga écoulé nga ñëw verser xaalis bi ñu calculer génnee bénéfice bi teg nañ ñu ngi ay fiches yi ñu koy remplir génnee bénéfice jëlaat ndey ja jëndaat saabu defaraat temps bi ñuy am ay 15 jours par 15 jours waaw ñu écoulé kenn ku ci nekk indi la nga yoroon ñu dellu si bu ngeen di defar ñaata ngeen di defar ñaata saabu ngeen di defar ci 15 jours ci 15 jours bi léeg-léeg ñu defar lu mat 6 litres de 6 litres 6 litres ñaata saabu la mën a defar 6 litres xam nga saabu yi bokkuñu dima poids waaw bokkuñu poids moo say defar 50 savon yoo xam bu dee yu mag la daal moom 25 bu dee yu ndaw la moom dana ëpp 50 maanaam daal 75 daal ngeen di defar ci 15 jours waaw dana ko mat normalement léegi bëy yi da ngeen di ratt bëy yi pour meew moomu génn ngeen door ko boole kii waaw léegi bu dee bëy bu jur la jur la yor doomam bu tuuti li ci gën nag mooy tekki mi rek tekki mi cholestérol bi ci nekk moom moo gën a baax ci saabu yooyu dañuy ratt benn récupérer benn ween bi bàyyi doom ji mu naan ko benn ween mais en même temps nag bëy bi bul fukkale ba mbëpp danga koy li ngay dee ko xont comme ni ngay xonte sa bopp dangay xont bëy bu baax danga koy renforcer ndax nit doo ko retiré ci moom rek di bàyyi ko muy dem ak xott mais bëy yi loolu rek kay seen métier ratt moom rek ngeen leen di doy
dangay bëy bi day jur nga dem jaay ko ca marché ba léegi faj say soxla bëy bu góor. bëy bu góor bu jigéen moom doo ko jaay. d'accord da nga ko fay bàyyi mu jur. bëy bu jigéen du ngeen ko jaay. en général boo mu soxla te bëy yi bu ñu bay sikkat ak sikkat bi ngay jaay. d'accord wala bëy bu mag bi nga xam ne bu magee bi nga xam ne nii juróom demeeti noonu. nga defar ko ba mu baax jaay ñëw changé ko jënd ci benn bëy da jees nga faj si wax dëgg nit ñi faj si yitte na. maa ngi leen di jël seen question di ko laaj léegi. maa ngi jégalu après ngeen continuer seen i laaj. man kay d'accord léegi bu dee ci soow mi nag moom. soow mi moom da nga am danañ am mais parce que ñun projet bay lañ yor ki ñu encadré wax dëgg yàlla moom meewu bay rek lañu bëgg ñuy defar meewu bay bi nag dafay am xam nga booy waccal mbote mi meewu bay nu tuutee bu doon seen bëy yee nee nañ leen indi leen seen bëy yooyu bëy yu bëri soow yi nangoo guñ koo indi nee na adopté wet rek kii climat bi am ay bëy yoo xam ne spécial loolu seen loolu rek moom si muy seen nii jëma ñun ñi bëy bii bëy bu ñu rattee genn wàll waccal doom ji màgg ba dëgg bëy bi ñu bàyyiwaat mu juraat kon dafay mel ni kon nag yi nga xam ne moom moo nekk ci Alida bi quoi nag yooyu produire lait nag yi produire lait bëy yi noonu lañ mel waaw bëy yi danay am lekk danañ am meew ci kaw bëy bi dañ koy toppatoo nag ndax ku bëgg dara da ngay def dara